Échange entre une acheteuse et un vendeur. Weccoo diggante jëndkat ak jaaykat. Lii aw waxtaan na wu dox ci diggante benn jaaykat ak jëndkat. Acheteuse mooy jëndkat moo njëkk a wax mu ñëw ci place bi daan ne ko bonjour monsieur, combien coûtent ces pommes? Naka suba si sëriñ bi pomme yi ñaata la? Vendeur bi jaaykat bi ne ko bonjour madame, elles sont à 2000 francs le kilo. Soxna si naka suba si kilo bi ñeenti téeméer lay jar wala kilo bi ñeenti téeméer la. Acheteuse jëndkat bi d'accord, je vais vous en prendre 2 kilos s'il vous plaît. D'accord, je vais vous en prendre 2 kilos s'il vous plaît. Waaw kay, baal ma nga jox ma ci ñaari kilo. Vendeur jaaykat bi na ko très bien. Vous voulez autre chose? Waaw kay, ndax bëgg nga leneen? Acheteuse jëndkat bi daan ne ko oui, des tomates aussi. Combien pour 1 kilo? Waaw, tamaate itam kilo bi ñaata la? Fukki kilo. Vendeur jaaykat bi ne ko les tomates sont à 1000 francs le kilo aujourd'hui. Les tomates sont à 1000 francs le kilo aujourd'hui. Tey tamaate kilo bi ñaar téeméer la wala 1000 francs la. Acheteur jëndkat bi ne ko je vais en prendre 1 kilo également. Je vais en prendre 1 kilo également. Jox ma ci benn kilo itam. Vendeur jaaykat bi ne ko léegi pare nañ kon mi ngi koy wax ñaata la war a fay daal. Daan ne ko ça vous fera un total de 5000 francs. Voulez-vous un sac? Ça vous fera un total de 5000 francs. Voulez-vous un sac? Lépp 5000 la. Lépp junni la. Ndax bëgg nga ab sachet? Fu mu ko def. Acheteuse bi dina ko oui merci. Waaw jërëjëf. Waaw bëgg naa kay jërëjëf. Vendeur bi ne ko jaaykat bi ne ko merci beaucoup madame. Passez une excellente journée et n'hésitez pas à revenir pour plus de légumes frais. Jaaykat bi ne ko jërëjëf waaye soxna si amal kendaluk jàmm te fexe dellu siwaat ngir am yeneen lujum yu yees. Merci beaucoup madame, passez une excellente journée et n'hésitez pas à revenir pour plus de légumes frais. Acheteuse bi daal koy toon ne ko merci wala jëndkat bi ne ko merci. Vous aussi à demain. Jërëjëf ak yow itam ba suba. À demain madame ba suba. Boo bëggee jàng français ci wolof wala nga am yeneeni waxtaan yu demee nii yu mel ne nii ñoo ngi lay sàkku nga jéem a wut téere bii di français pour les locuteurs wolof français ngir ñi dégg wolof dañ ci fekk yeneen ak yeneen yoo xamante ne la jàppale ngir nga jàng français jaarale ko ci wolof. Kon téere bi mu ngi noonu disponible na ci gox yu bari ci mel ne Touba, Dakar, Louga, Koki, Mbour ku ci bëgg mën nga jokk ci numéro yooyu noonu dañu taxaw ba nga am ci incha allah. Prix bi njëg li mi ngi doon junni mi ngi toll ci 124 pages téeméeri xët ak ñaar fukk ak ñeent. Jàng Frañse jaarale ko ci làkk wolof waaw mën na nekk. Yaa ngeen jëf.